mbokk internet yi safoo setaan AGT News dalee nag jàmm ci xibaar Birima Ndiaye ca émission jàkkaarloo daal di addu ci li nga xam ne moom moo ñeel Ousmane Sonko ak tournée bi nga xam ne moom lay def nekk nemmeeku tour nee na nag ca Joal Ousmane Sonko la mu fa doon def nekkul woon ab tournée nekkul woon nemmeeku itam ab meeting la fa doon def moo waral gendarme yi daal di koy attaqué waaye nag attaque boobu dafa mujjee retourné wu contre Birima ndax ci réseaux sociaux yi ñëpp a ngi koy dal ne ko daal yow ab militant wu Benno Bokk Yaakaar nga ak président Macky Sall lépp looy wax rek day nekk en faveur de lui ndax yow dafa am luñ la ñamal compal la ko moo waral saa su nekk booy wax du am benn objectivité ndawal Pastef yi nag di ko xamal ne ko ak lu mënti xew atum 2024 président Macky Sall dina céder le pouvoir te seen manigance yi ñuy def yëpp ak seen i njuuj njaaj yi sénégalais yi dinañ ci teg seen bët waaye lu ci mënti am la nga xam ne ñoom moom la ñu bëgg muy daal di éliminer Ousmane Sonko duñ ko mës a nangu ndax atum 2024 il fera partie des candidats à l'élection présidentielle. mbokk internet yi safoo setaan AGT News abonné leen suñu chaîne saa su ne ngeen di am ay xibaar yu wér te wóor